bu ñuy wax tekki nag taxul rek nit ki yaakaar ne alal la nit mën naa bañ a am alal te tekki tekki ci taxawaayam ci biir kër gi taxawaayam ci mbedd mi ak njaboot gi nan lay dimbalee ñi mën a dimbali ci dooleem ci xelam ak ci làmmiñam loolu nag bu nit ñi muccee ci sa làmmiñ rek yow tekki nga bu fekkee nit ñi mucc nañ sa ay tekki nga léegi nag réew mi li ñu tuddee tekki mooy ko am alal nit nag dana sàcc ba am alal nit dana wuruj ba am alal nit dana njublang ba am alal loola kooko taxul mu tekki wala boog loola mag ñi taxul woon ñuy wax tekki ki tekki mooy saa yu fekkee ci askanam ci naqar mu dinde naqaroo mbaa mu jéem ca dara saa yu gisee nit ku sonn mu jàppale ko saa yu xamee lu baax mu waxal ko nit mbaa mu wax ko ko loola mooy tekki tekki kon du caagénu rek nit ki am na alal nit mën naa am alal te du amal kenn njariñ kooko lan la tekki ak kan la tekki ki tekki mooy ki fekk ñu tënk askanam mu tekki askan wi fekk ñu tënk njabootam mu tekki njabootam fekk gàcc ne ci kër gi mu tekki buumu gàcc yi kooka moom moo koy def waaye nag léegi dañoo jàpp ne ki joxe alal rek moom moo tekki nanu xoolaat baat bu baax tekki mooy jël sa alal jël sa xam-xam jël li nga am ci jot nga def ko ci saw askan ku ko deful na la leer ne am nga alal waaye nag sa tekki moom war nañ ko xoolaat.